laaj bu kéemaani la sëñ Touba nan lay yare ñi topp ci moom ci yoon nan di jaarale ci yoonu njub laaj la boo xam ne mu mel ne géej gi océan nga bëgg koo tànq wund wu nekk am na muy tojee boppu janax nee ñëw benn bokk li wala ak sa morom Cheikh Ahmadou Bamba kaamil la dañu ne al kaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam sañ-sañ bi mu am du tax loolu néewal doole ak sàmmoom ak jaaram gi mu jaar ci sharia ak jaar gi mu jaar ci yoon Cheikh Ahmadou Bamba dafa matale aw definam mat ni sëñ Maxtaar Njaay doon waxee léegi xam le na ne képp ku ànd ak moom digal na la nga xam lu say farata ak say sunna te di ko jëfe wane ne moom itam ci boppam warlu na ne dana taalif ay téere yoo xam ne loolu lépp lu ngeen aajo woo xam war koo jëfe dana ko ca def teewul amoon na ay kuréel sàkkoon na ñoo xam ne ñii dañuy daan jàngale alquran dafa ni ki sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ñoo xam ne dañ daan jàngale xam-xam ni ki sëñ Ibra Faati sàkk itam ay daara yoo xam ne ñuy tërbiyewu di takk der la ci yóbbu ñu seet ñi mu jaarale ci yoon ñëpp jaaralewu leen ci wenn yoon woo xam ne ñëpp a ko bokk déedéet Limaamul Xasaali yi nee na ni mu la leere ne benn docteur bu fukki malaat ñëwoon ci moom di faju mu seet ñoom ñëpp ñu bokk benn feebar mu boole leen benn faj ñii daañu wér ñii duñu wér ñii seen tawat dana yokku ndax bokk gi ñu bokk genn jàngoro teewul war na seet seeni âge seet seeni deret seet ku ci amee tàngat ak ku ci amee sedd seet ku ci nekk ak sa tempérament seet ku ci bari mën a lekk trop ak ku bariwul lekk ku néew doole ku am doole yooyu ñëpp war na ko seet rawatina nag bu seeni jàngoro bokkul te taalibe yi bokkuñu ay jàngoro yu du jeex la ñu amee kenn ku ci nekk ak nam la faje mooy na nga xam ne noonu la war a faje waxoon na ne aarif bu nekk wala wali bu nekk suñu boroom dafa tànn ñam lay booleel ca azal daana wax ci conférence ndax lenn lu ci nekk ñenn ñi nga xam ne am nañu garaat booba wala bu ko ëpp te waxuñu ko it bu amee kenn ci ñoom ku ko wax waxaale na ñëpp foofu limaamu Sahlu ibn Abdullahi Tustari nee na mu ngi fàttaliku keroog yow ma alastu ba suñu borom bindee roo yi te bindagul jaam ñi te tën aadama te ne leen alastu bi rabbikum nee na bis boobu mi ngi koy fàttaliku bu leer nee na keroog la ko suñu borom xamal ay taalibeem bis booba la tàmbali di leen nemmiku di leen tërbiya ñuy wàcc ci seeni maam ba ma ñëw ci seen ndey ba ñuy ñëw ci àdduna Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na suñu borom xamal ne ko ñi aju ci moom ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa kër kenn ku ci nekk ba saa di taxaw xam ne sa turu ndey ak sa turu baay ñooñu le li si Ahmadou Bamba wax waxuñu ko ndax jàngal wa innahu la kitaabun azizun xasida googu boo ko jàngee da nga gis ne moom dafa am loo xam ne ñëpp la ko boole képp ku aju ci moom te mu nangu sag aju ak ñi nga xam ne dañoo aajowoo ab dox jëm ndax ñu ñëw dañoo bari ñii àjjana rek la ñuy wut si xëy na suñu borom sampaloon na leen ab jëtt ca safara te ca lañ naroon a jëm bu dul woon moom duñ dem àjjana ni mu ko waxee ak ñoo xam ne ba leen suñu borom bindee àjjanaa taxoon waaye dañuy wut ay maqaama ci yàlla moo leen fa indi ak ñoo xam ne suñu borom ba mu leen bindee la leen matal mu xam ne benn jaam lay indi ci àdduna boole lépp ci moom ba mu jógee mu soobee indi keneen moo leen fa indi kenn ku ci nekk sëñ Tuubaa la mu jëflanteeg yow mooy la mu war a jëflanteeg yow koo ci xam ni kii ndax moom ba mu waxee ne képp bi kulli man bi ta'allaqa najaa min qadri dunya wa fi yawmi najaa la waxoon loo xam ne lii dafa maasale boobu moo di texe gi moom dafa wax ne ñëpp képp ku aju ci moom rek bokk nga ca dugg nga ca biir
wax na ko ba tàyyi waxin yu bëree bëri bëri bi mu waxee ne zimaamul wara afri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hani gannaaw suñu borom teg na nosu bi ngeen yëpp ci sama loxo te lépp lu ma sàkku ci moom mu jàppandi la mu njëkk a sàkku ci moom ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu njëkk a sàkku ci boromam mu di mu yërëm xeetam wi noonu la sëñ Tuubaa njëkk a sàkkoo ci suñu borom tabaraka wa taala mu yërëm taalibe yi gannaaw loolu boo ci xam ne kii da nga ñëw te yow seet na sa jàngoro yalwaan mooy toroxlu moo lay settal ba nga set ndax réy na ci yow wala ak ceddo loola la lay sant képp koo ci xam ne kii liggéey moo mën a faxas li nekk ci yow dafay liggéey loo koo ci xam ne nag dafa xam ne yow mii nitu tasawuf nga nitu maanaam nitu yàlla nga wali am wilaay nga amee day seet la nga xam ne moo doon sam ñag mu ñàggi ko teg la ca yoon wa nga jaar kon kenn ku ci nekk nam jëflante yow du bokk ak na mu jëflante ka ca des loolu moo tax ñu ne ñi nga xamee ne noonu la baree taalibe yi noonu la seen mbir wuutee noonu la maanaam façon yi mu amee maanaam jëf yi muy jëfee texee yi muy texee yi mu am maanaam xeeti yoon yi muy jaarale xeeti yoon yi noonu la ñu baree ñi nga xam ne noonu la taalibe baree noonu la baree ba taalibe bu ci nekk yoon wam la jaarale mën naa wuuteeg ba nga xam ne ci la jaarale sa morom te yoon ya du jeex te bu ñeneen ñëwoon itam ndax yoon wi mu jaarale nit ñi bokk rek ñu mu jaarale jinne yi ndax nee na bi ta'allaqa lazina aslamu min jinni asri doona man bañ si moom yoon wa mu jaarale jinne yi bokk rek mu jaarale nit ñi waxtaan nañu waaw waxtaan nañu gëmug yonent bi sallallahu taala wa sallam waxtaanee gëmug sidna Abubakar Siddiq waxtaanee gëmu awliya yi wax ne as-siddiqiyatul uzma mooy maqaam bi nga xam ne ci ngëm moo nekk diggante maanaam digganteem ak nubuwatu tashri' maqaam fard rek fa nekk fard maqaam la boo xam ne fa nubuwa taxaw maanaam fa yonent taxaw la taxaw waaye kenn yónnuñu ko ci jaam yi ngir ngànt wala ngir sabab benn ngir Muhammad jiitu na ko alayhi salaatu wasalaam as-siddiqiyatul uzma ci boppam as-siddiqiya rek maqaama bu kawe la ndax dañu ne boo tombee tomb bi mooy iman nga rëdd wërale ko rëdd yi ko wër mooy salaax nga rëdd wëralee rëdd woowu moo tudd wilaaya nga rëdd wërale ko mooy siddiqiya boo rëdd wërale ko mooy nubuwa moo di yonent xam ne kon gëmu wilaaya fa mu yem yonent rek fa tàmbalee moo foofu la yonent tàmbalee ndax yonent dafa bokk ak waliyu bi wilaaya bi ba noppi nag am nubuwa boole ci risaala foofu la seen farq seen wuute dawe bu fekkee ne da nga bëgg misaal ci adduna ci li ñu jëfee boo seetee siira Cheikh Ahmadou Bamba da nga gis ci jaar-jaaram ne li ñuy wax siddiqiya mooy ngëm goo xam ne dara mënu koo féete xàmmewoo lu neex ak lu naqari te adduna bépp buñ daje woon di la fexeel moom adduna bépp buñ daje woon di fexeelu la neex nga yemale képp ñu bàyyi la yow dong ak adduna bépp ànd ak ñu wër la nga yemale képp doo leen xàmmee ngëm siddiq ak ngëmug yonent bu fekkoon ne ci misaal dañ koo rey lakk ko rukk ko ba mu nooy ñu jëri doom ba ku am basira dana dégg mu naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax seen ngëm dafa jaxasoo seen yàq ak seen deret ak seen yàq dara mënu koo tàggalee ñoom foofu la ngëm mën a yem kon xaayatul imaan yi mooy imaanu Cheikh Ahmadou Bamba ndax maqaama yi jéggi yëpp tànn na ci
abdullahi ak xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam foofu nag la mën a yem kenn dara mënu koo weese gannaaw nit maanaam mooy misaalu suñu borom la moo ko ji ba mu demee ci géej gi ba ak bi mu géej téyeen xaama sérif naa bi karam suñu borom nangu na ko te lépp ku koy jàng loo si jublu rek da nga ko ci am te ak texe ku ci sax la di ko tàmbalee nag ca at mooma xaama sérif naa bi karam da duñ fi jóge suñu borom wàcce na ko ci liggéey xalaatul tuyaabay jàng xasida yooyu ndax wax na ne xasida faana ilaahi googu rek taxaw na taxawaayu xeex xare yi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xare yëpp nga ànd ak moom gannaaw bu ñu fi jógee képp ku xare ci yoonu lislaam nga ànd ak moom taxaw na taxaw ak mboolem jaamu yi ñu jaamu yàlla yëpp taxaw na taxawaayam ci tuyaaba kon xasida yi mu mujjee dund doy waar la mu ñoom tam ñoo gën a doy waar yëpp loolu moo tax mu ne suñu borom jox na ko barkeb alxuraan ak barkeb xam-xam yëpp dugalal ko ci njàngale yi muy jàngale te mooy xasida yi nee na ila tawaali fi yaqudullahu asrara la ilaha illa booti la ilaha illa allahu xel mënu koo xalaat bari na ku ko liggéey ba texe ci texeel ci ay gaay te agguloon ci def secret ba dëkk nee na nag mbooti baat boobu muy la ilaha illa allahu xam ne mooy gën ci lépp lu bawoo ci làmmiñ lépp lu doomu aadama wax mooy di ci gën a màgg nee na suñu borom fab na ko dugal ko ci biir samay taal mu kase bii ila tawaali fi yaqudullahu asrara la ilaha illa nasa ji wala sa min ni yen sa wasi ni bi xabar moom nee na suñu borom nocc na loolu jox ma ko te du ko nangu du ko jële ci man mukk ba faw ci sama moomeel lay nekk te nee na suñu borom def na ma may kaaraange boo xam ne damay aar képp ku làpp ci man ba mel na mbugal wala dara lu ñaaw bu jëm ci yow te man may buur waay nee na loolu nag ngëneelal yàlla loo xam ne suñu borom daf koy jox di ko soob te man maa ko soob mu jox ma ko moom moo ne ma jëpp mu wooteel ñu jébbalu ci yow ndax ki nga xam ne suñu borom a ko sant ne ko wol jaam ñu jébbalu ci yow yaay buntu texe bi nga xam ne boo nëbbee sa bopp bu keroogee ñu waroon a texe ci yow da nga laaj ak ñoom te kon daañu la yooyu nit bu fekkente ne xam-xamam dafa bari moo bëgg wilaaya àgg fu nekk te àggul ci am ndigalal woo nit ñi ñuy jébbalu ci yow ñu féete yow ak buróoy ji ci suñu borom xamal la ne la am nga képp ku la topp ëllëg am nga añam boo ko añale bépp jaam boo gàllankoor te wutiwul loolu feneen bu keroogee da ngeen layoo te dana la yëy ndax lépp loo xam ne lii gor fu kenn moomu kenn jënd ko aw ñaxam la mu jox la ko ngir lépp te loolee mu tax mu jox la ko nekkul ci yow riba nga lekk te keroog yomal xiyaam da nga ko ko delloo te bu keroogee danga ko booleeg baraxte yoo xam ne dara ci adduna jëru ko ndax waxuma la àgg ci foofu waaye àgg ci martaba li ñuy wax cheikh sax cheikh dara dañuy cheikh am dañuy tuddee cheikh rek maanaam li ñu gërëm léegi mën nañu ku war a defal dara ci sëriñ bi nee na la nga defal li nga mën a defal ko ci jiw boole la mu topp ci moom waaye cheikh ci bopp martaba la boo xam ne bu naqaree àgg la taxul sax ba tey moom it mu àgg ca loola waaye cheikh rek charte yi ñu ci wax yu day kéemaan la daa neeñ ku toog ci garab ak nu garab ga mën a toll xamuloo xob ya buñ la ko wooyee nga wuyoo ko it doonuloo ko boo xamul na reen ya toll buñ la ko wooyee nga wuyoo ko it doonuloo ko boo mënul la àtte ak foo toll jën ngay xeex ca ngay xeex ca géej ga boo ko mënul la àtte foo toll ak foo mën a toll buñ la wooyee seex nga wuyoo ko it doonuloo ko te gannaaw jaam bu nekk da nga toll juróomi béréb yoo xam ne doo xalaatati doo xalaat dara lu dul sa bopp da nga defee ne yàlla yow doo nga la bindoon ndax enquête buñ lay enquête ba lu toll ne bën bërëbu te lu toll ne zarra du def buñ la baal dara bu fekkee ne bëgg nga caa boole xàq beneen jaam boo xam ne jëflante woon ak yow loo xam ne lii la taxaw mu di ko jëflante yow nekkul ci yow benn bu dee rafet njort a tax wala xam-xam bu bëree tax wala ak juba tax lu mu si mën si doon dëgg ko bu keroogee tax ku daan wax naan yomal xëy am jàppante téere baat dana bëri ndax am fay jafe na lu jafe na kon nag mooy li nga wax ne ab taalibe du alal képp ko def alal xamuloo luy diggante taalibe ak sëriñ ab yan la bu diis ci nag bu fekkee ne mën na ko ba ci borom xamal ko ko boobu moom lu ko leer la suñ tubaab wax na ci tuuti ci Masaalikul Jinaan suñu wax
ci jikko yi nga xam ne mooy jikkoy zahir rek ci ki nga xam ne amee na meloy sëriñ lu yàgg-yàgg ci ñëw ci moom ak ci dem lay male képp li ko itteel mooy kii na aajoom faju na mbirum jib rek waaye bu fekkonte ne def koo war wala mu jébul ci moom xaj wala mu tooñ ko it li ko itteel na jub ak fu mu ko mën a amee bu fekkee ne jub yàlla jubali na mbirum te mu jaaree ko ci keneen ku dul moom it na mu ko doon neexe bu jaare woon ci loxo noonu lay mel ñoom moom lay yemale képp kon nag yow nga xalaat mbir mu tiis la moo tax xalaat la gannaaw nit ki ci boppam ak fay farloom mën a àgg ak fu ragal yàlla mën a àgg xatar yooyu ñu waxoon te ne ci jaar bu fekkente ne boole na ci lu yóbbaale keneen bu keroogee ba badaaloo mu ne laay maa la ñu koy yaxtasibuuna dana bari ñoo xam ne aaya ji dana dëpp seen kaw bu keroogee ndax yàlla jubul dara mu neex te su mu tàgganale ñàkku gor soo jëndul juduloo ko ci loo xam ne lii ngir yàlla tax na fekk la mu jot ci yow lépp nekk bu fekkee nag mbooloo mu bari yow jàppe nga ko ne léegi alal la nga fexe ba dajale ay mbooloo ñu topp ci yow te di leen liggéey loolu di lekk seenu ñaq te sasuloo ci ku tax ku ko mën yow ci sa bopp mënuloo ko wala da nga koo wujje wala loo ko mën a def daañu jàpp seen xàq ci yow xaw ma dana ca xaj xaw ma du ca xaj waaye yomal xiyaam képp koo ameel xaq bu sa tuyaaba matewul xaq jang ko ameel ñu njëkk di ko jox ko daañu fab ci bàkkaaram lu toll ne li nga xam ne moom nga ko ameel def la ko moom nag dafa bëgg a xam ne ñaa ji ci moom njaayante la jaayante suñu borom boo xam ne suñu borom jënd na ko te dootu ko xaj mukk xamal na ko ne képp koo xam ne kii ànd ngaa yow baal naa ko te aji texe lay doon ëllëg te du gis lor fii di ko gis ëllëg loolu moo tax mu ne faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxwa bil ilah bépp murid boo xam ne suñu borom womat na ko ba mu aju ci man suñu borom defal na ko texe te suñu borom cëral na ko cër bu màgg cërub leer faaza muridun lam yamal la min nii bi maa bihi yaxuufu xayra man bépp murid boo xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk jaral naa ko lu nekk kooku yàlla yéene texe la ak texe lañ ko defal ndax di ko fàttaliku rek dana dundal xol te dana jegeel nit yàlla te dina ko soreel safara dina ko sor jëpp ay te waxuma la gis ko waaye gis ku mu defar ba mu mel na mu war a mel rek yëkkatiku la loolu moo tax mu wax nee na phase muridun laazadi bi maa yafuuq maa zannahu billahi jaariya rafiq bépp murid boo xam ne aju nga ci man texe boo xam ne dana kawee sa njort la nga jox ci yàlla ci lu baax yàlla mi nga xam ne mooy sama aji dëkkaale nee na dafa doon ñaan suñu borom di ko woo yaa rabbi suñu borom kon du ko ne ko bul ne yaa rabbi ñaar yaa jaari yow sama dëkkaale ji suñu borom may na ko loolu ci unt la neen nag ci seeteeg man la mu jox ci yàlla lépp lu ko kawee lay am ndax loolu la ko yàlla yéene moo tax mu dajale ko man kullu muridin bi yalu bi yasadu wa innahu min allaza mubaadu ëpp murid boo xam ne wéeru na ci man day texe rek ba faw te ko foreel lor la wax day tax mu wax di kulli man bi yatahallaqa naja min kadri dunya fi jóge naja loolu lépp daf ko waxu ko ngir puukarewu waxu ko ngir wane boppam ndax adduna jaralu ko adduna ci boppam li tegul muy dara kon du wax ngir dara ñu yóbbu adduna lu tax mu wax ko it yërmandeem la pour xeet li jaam ñi te itam suñu borom ak ko sant sañu koo bañ gisoon nañ ne Cheikh Ibrahima Dessouky ne wax na wax ci kéemaane ni ko suñu borom defal ba noppi waaye ba mu paree dafa ne wa maa qultu haadha al-qawla faxran wa innama atat iznu kay laa yaj'aluuna tariqati wax ji waxuma ko ngir puukarewu waaye suñu borom moom sant naa ko wax ndax ñu bañ a réere sama yoon ndax ñu tàbbi ci jëriñu Sëñ Tuuba bi mu naan zimaamul wara afri ladallahi fi yadi wa maa rumtuhu min maalikin qaada bil hayyi dafay tekki yan bu ko yàlla yan moo di bi ko suñu borom xamalee ne tànn naa la ngir màtt ba bu man bu di nekk xadimu rasulillahi kooku rek foofu mu waxtaan moo yaatu la ndax lan moo ko jagleel fan la jaar ba am ko nan la ko suñu borom jagleel wax gudd la waaye bi loolu lépp amee ba mu wan ko ne buntu mucc nga boo xam ne dama koo doxale sama diggante bindee ji bul nëbb sa bopp wax leen lii boo ko wax loolu
moo tax mu ne ko wax kulli man alayya ankara inda ibtidaai wa nabi la iskara képp koo xam ne kii weddi nga ma foo demee ba ca màkk di wër kaaba gay suñu borom du la ca sant yonent bi du la ca sant kon suñu borom ci boppam damoo na ma ci kanamu gaa ñu baax loolu lu foore ngoog suñu borom damoo na ma ci kanamu gaa ñu baax day na waar loolu moom ah xel mënu koo xalaat ah baabi allahu alkiramal xorraaw bi baqaay yéen nabiya sarra li ñuy daañu yéem naan ilay yaqaat allahu maa lam yakuni wala yakun abada liwuti ni waaye la itam day na waar suñu borom defal na ma loo xam ne du ko defal ci bindee mukk te mosu koo defal bindee waaw fii bu pesaa di taxaw lu ne xaj na fi waaye bu ko suñu borom xamalee ne bii du ma ko defal mukk du ma ko joxati keneen kat yow dong laa ko jox dama la ko jagleel ah sañ na ko wax ah keneen mën na ko wax waaye jot rek lay doon ndax xamul la suñu borom nar a defi lépp xamul la nekk ca umul kitaab bi lépp xamul la jóge imaamu mubin lépp xamul la ci alkitaab bi xamul la ca iradatullahi xamul la ca yeneen i kay yi kon di ko wax te suñu borom xam ko moom waxloo ko sant ko mu wax ko moo jaar ci yoon moo tax loolu moo tax mu sañ a wax loolu moo ne nag suñu borom bi ñu ko defee muy buntu yërmande yemalewu ko ci nit ñi rek waaye nit ak jinne loolu moo tax mu ne bi yataallaq alladina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu bépp jinne boo xam ne bii jullit nga yaa ngi ci yoon yonent Yàlla sallallahu man maay sa sëriñ ci man nga aju kon jinne yi suñu borom boole ñu leen ci buntu mucc bi ñii ciy dugg ñii ñi ci war a dugg ñu ci des duñ ci dugg ñu mel ne doomu aadama yi rek ñu dugg ca dugg loolu moo waral loolu mu ne di nag wattandikuloo képp koo xam ne kii jàpp nga ci moom ba noppi wanati ko gannaaw di jàppati lenn doonte da ngaa dellu ci alxuraan ak sunna itam mu war ñu perte nga perte boo xam ne lii la raw doo ko mën a daboo ci mukk ndax ba nga jàppee ci moom boole nga alxuraan ak sunna ak leeruk alxuraan ak leeruk sunna moom bu dëgër boo xam ne hablullahi la ca yàlla rek la jëm te du jàpp moo tax mu ne waylun liman anni tawalla mudbira ba'da iradati wa anni sabara bukku taskare toraxte alkande ñeel na képp koo xam ne ci jàpp nga ci man ba noppi woon ma gannaawati muñ ma mu daal di nag ne dana xamle tuuti ci lan mooy murid lan mooy nag irada ne xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'tadi qabla wusulihi kal irtidaadi إذا المريد لا يريد أبدا غير رضا الرحمن قصدا mu ne bu fekkee ne dañuy définir te al iradatu moo di ak murid dañu ko sang yu baax yi xamee ñu ne da ngay bàyyi aada loolu moo waral kër gi bëri ñu xamul lan mooy sëñ bi wala lan mooy tasawuf xaw fiin bi nga bëri li nga xam ne mooy aada ci nit ñi yëpp da nga koy bàyyi ah loolu jafe na bu jub laaj kii daana ko mën a waxtaane su ma la joxoo ilal mu'tadi qabla wusuli ñu ne nag al tasawuf wax nañ ko bu fekkee ne nit ki dem na ba bàyyi aada yooyu ngir jàpp yàlla oo ci nit ñi oo ci lépp jublu ci yàlla jaare ci sëriñ bi soo ñu ko dellu siwaat ci aada yooyu te fekk àggul ci yàlla ba noppi ni ñu ko jàpp mu mel ne ku génn ci lislaam kuy nekk jul ba noppi doo bàyyi lislaam ñu ndax murid dara du doon nangeeram fu mu mën a doon lu dul ngërëmal yàlla dong te ngërëmal yàlla ci loolu dong la koy mën a amee kuy wut na ngërëmal yàlla bu mu yàgg amagoo nga wàllu ci wuti leneen wàcc ngërëmal yàlla yaa ngi mel ne ku wàcc yoon wi yoon Yàlla sallallahu alayhi wa sallam rëddoon dem jaari ci yeneen yoon muy nag li ci ñu tàmbalee na nga dëggu ci sopp sëriñ bi sëriñ ba nga jëblu na nga dëgg ci coxeelam na nga ko sopp dëgg sopp sëriñ bi wax xam nga sëriñ bi wax na ci xoqa naan tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xabbin aw hadiyaati mu ne taxe ñeel na murid bu dëggu bu topp ci kenn ci gaañoo yi mu misaal benn daf leen di liggéeyal wala mu sopp leen wala mu di leen jox hadiya sopp nag li tax mu am doole
faral naa koy waxtaanee ne sopp mooy buum boo xam ne teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al mar'u ma'a man ahabba nit ka mu sopp lay àndal la mu sopp lay àndal sopp benn nit ki moo sopp yàlla sopp sëriñ bi dugg na ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci sopp lislaam dugg na ci wala yàlla sopp ko sopp yàlla lu am njëriñ la yàlla sopp la ne da ko gën sopp sëriñ bi sopp la lu am solo la waaye nga sopp sëriñ bi ko ëpp doole xam nga sama foofu safaanoo nañu mu ne yàlla moom mu sopp la moo gën moo ëpp njëriñ nga sopp ko yow sëriñ bi nag nga sopp ko yow moo ëpp doole mu sopp la lu tax bala lay jëriñ ci sa cofeeru bopp la lay jëriñee mooy buum ci mu xam ne ci la lay jàppee pour mën laa jëriñ kon li mu gën a dëgëre ci la gën a mën a seetee ndax moom mën na la bëgg te du la te doo ko na yow bëgguloo ko doo nangoo topp li mu wax waa defal dara ndax alxuraan ne na innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna yahdi man yashaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ndegam moom la suñu borom jox ne ko mënuloo ka nga sopp rek nga jubal ko man maay jubal ma sopp kon nag sëriñ bi foofu wut na ci yonent bi ndax ki nga bëgg a jubal na la nangoo topp kon ma ne nga sopp sëriñ bi moo ëpp doole sëriñ bi sopp la ndax waxoon naa at-tarbiyatu bil himmati wax naa ne su fekkee ne nit ki taalibe bi sopp ci mu sopp sëriñ bi ci leeru ngëmam la day jëriñ ci sëriñ bi bu sëriñ bi teewee ak bu teewul yëpp ak fu mu mën a toll ah kon moo gën a dëgër bu fekkee nag cofeel gi sababa ko waral benn dafa gis jëmmam sopp ko wala ak njubam la ko soppee wala lenn la ko soppee wala njëriñam li mu amee wala li mu mën a xetlee wala lenn la ko soppee bu teewee ci sëriñ bi rek lay jëriñ ci lay tëbbu ci lay yéege waaye bu ko soree loolu taxaw kon faral koy ziyaare baax na ci moom waaye nag ki nga xam ne nag moom sopp bi mu sopp sëriñ ci leeru imaanam la moom taalibe bi fu mu mën a toll rek di jëriñ ci tëbb ma ne kon yàlla tabaraka wa taala def na sopp yi balaa dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko gënoon a jege muy Abu Bakr ak Umar ñoom ñaar ñëpp dañ ko sopp ku ci nekk day sopp ñu wuute nag sopp Sina Abu Bakr raw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raw Rasulullah ñu Sina Umar ci sopp ñu ne ci misaal Abu Bakr dafa sopp Muhammad an-Nabi Umar sopp an-Nabi Muhammad am na farq moo de di gën nekk na ci kéete boobu kii dafa sopp Muhammad an-Nabi kii sopp an-Nabi Muhammad maanaam Abu Bakr Muhammad la sopp ndax dañu ne ki nga xam ne daf la sopp te du benn sabab a tax nga xam ne Abu Bakr moom ba mu xamagul ne Muhammad yonent la nekkoon xaritam la ko sopp kon bu nekk turam yonent mu sopp ko ak lu mu ko gisoon muy def it leneen it sopp na ko rek googu sopp moo gën a tëw Omar kañ la sopp yonent bu mu tuubee xam ne kii mooy yoonu texe te woon ko gannaaw mooy yoonu safara mu sopp yàlla sopp ko ba xolam bépp jeex ba mu gënal ko lépp waaye loolu moo sabab sopp bu leen peesee ñu Abu Bakr gën a gis ak cofeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu peese woon gëmu Abu Bakr peese gëmu bindéef yëpp gëmu Abu Bakr wàcce ma ne nag sëñ bi mooy wuutaat yonent bi ni cofeel yooyu demee saaba yi ak yonent bi ñu la waxoon ne saaba yi taalib yi la représenté yonent taalib bi la gën a sopp sëñ bi gën la ko fonk gën la ko màggal ngir yàlla moo leen gën a gaaw a dara jëriñu bu xewagee moo lay ëpp cër te it moo lay gën a yéex a yàqu te it moo lay gën ëpp barke kon xaata muridun lam yamal la min ni dimaatihi yaxuusu xayra man ni dañ tuwaa day jàngale foofu wane ne murid boo xam ne bëgg na ma ba du yokkat man mukk dara doyu ko ci man ab taxe ma ne su koo xalaat xayra man ni mu dem ci may da ko suñu borom defal waaw ma ne as-sidqu fi mahabbati cheikh yi benn ci saa si murid na nga dëggu ci sopp sëriñ bi na nga bàyyi itam ngir jëmm yàlla lépp lu dul yàlla nga bàyyi parce que dama kàr gi siraat ci ci daay
faman ta'allaqa bi waasidin wasalahu man ta'allaqa fasidin fasidin képp koo xam ne nag aju nga ci ku àgg ci yàlla da nga àgg ku aju ci nag keneen ku àggul ci yàlla da ngay dagg rot waaw yàlla mooy nag gannaaw dëggu ci sopp sëriñ bi li ci topp moo di rafet njort ci moom ba mat sëkk te it talabul ixtiyaar yi bu la amati genn looy tànn ak moom lu mu la wax lu la mu bëgg wala la mu la digal xoolal maa wuy foqaaw yi ak taxaw misaal nañu misaal yu bëri ci doyloo nga xam ne nit dana ko doyloo sëriñ ndax dana ko natt ci yu bëree bëri waaye da fekk ne wóolu gi mu ko wóolu ak rafet njort moom lu bu gisoon lu dul noonu it dana ko taal yi ne neneen mooy bu dëgër bi nga xam ne du dagg du rot mukk bu ko tee mu def mel doomu aadama itam ak doomu aadamaam far na ci xolam ba tegu ko doomu aadama gis dañu wax ne dafa ma sa am benn naar boo xam dafa teewoon suñ bi di jàpp naka mu jàpp ba noppi taalibe yi daal di xëccoo baax ko ndox lu ñu doon jàppee ci suuf naar bi laaj ko ne ko man de dama jàpp ndax baw du jàpp xëy na gannaaw nit moom muulu ay ciram kayaam sobe te fu ñu dindee sobe ma gis ñii di ko lekk te lekk sobe araam na mu ne ko suñu boom daf leen nëbb sama ayib maanaam xooleetuñ ko ba dut doomu aadama gi ci boppam suñu borom far na ko ci seen i xol ba gis ñu ci moom lu dul yàlla ci kese loolu mooy tax mën a jëriñu dëgg jëriñ mën a àgg dëgg ci yàlla mën a texe dëgg texe ci sëriñ ndax sëriñ bi ci boppam bu ma talee ay sartam yàlla kese la lépp lu mu def yàlla tax bu defoon lu jëfi doomu aadama itam ci zahir bu dee sëriñ bu ma sëriñ am na lu ne ci biir ndax fu ñu toll ñu ngi nattu taalibe yi fu ñu toll ñu ngi leen di nattu ci seen i melo ci seen i wax ci seen i jëf ak seen i ndigal xam ndax daañu topp ndigal yi ndax li may jëf ci zahir daañu ko dingat ndax li ma waxtu woo xamee ne toog naag moom dana xool dana natt xolam fa mu toll bu yokkoo dana ko xam la ko yokk bu wàññi ko dana ko xam la ko wàññi mu tere ko mën na koo digal loo xam ne dana mel ne bu fekkoon day seeta sharia daf naan loolu dëgg Cheikh Abou Yazid Bistami radiyallahu anhu am na benn bis mu gane si beneen waliyu kooku mu ngi am xaadim boo xam ne ku bëri diine la ku mën a jaamu yàlla la bu fekk mu woor Cheikh Abou Yazid Bistami dañ ko invité mu daal ne waa ji dogal sa koor fekk kooku daf doon wooru ngàtt ngo rek doon kooru farata Ramadan mu ne ko dogal ñëw bokk ak man mu ne ko déedéet damaa woor ki ko invité kay kilifa waa jooju ne ko waaye dogal xanaa xamuloo kii dogal nga wéet bi ko moom tuyaaba koor gi mu bañ yow it ne ko bàyyi ko kii day rot na ci bëgg yàlla maanaam suñu borom gën na ci moom dañ na ci moom nga xam ne léegi ndox koor gi bokk gi muy bokk ak ñam ñi ci Abou Yazid Bistami yi wét li ko rek moo gën di woor kon nga xam ne nit ki jaamu yàlla du muy jaamu yàlla ci farloom aku xamam aku bëggam yàlla bu fekkee ne gis na wasiila bu mat wasiila dëgg te mat ko te xam bu ko nee bàyyil jaamu yàlla gi sax bàyyi jaamu yàlla gi moo ëpp ci moom jaamu yàlla gi dul farata yi mu waxuma ko amul daganul topp gërëmal benn bindéef ci loo xam ne bii mooy ak te fekk nag ñooñu luñ la digal rek du doon mooy luñ la digal rek jaamu yàlla la te mooy la ëpp doole ci yow ni nga xamee ne noonu la Imam Al-Ghazali waxee ne cheikh bi mu ngi mel ne docteur bi médecin bi ni nga xamee ne bu téeméeri malade ñëwoon ci docteur bi mu xool leen ñu bokk benn jàngoro mu boole leen mel ne faj ñii daañu wér ñii seen jàngoro dana yokku ñii seen jàngoro dana day dem fa mu newoon ñii daañu dee noonu cheikh bi waxtu woo xamee ne mu li ñu bari bu jàng ak moom dana jàng ku ci nekk sa xol la ca yokku la ca wàññiku lay sa ayib saafara sam lay maanaam garab ga mu lay jox maanaam lam lay digal nga di ko def mu ngi mel ne ordonnance bi la médecin bi digal mu xam na ne mooy sa jàngoro bu fekkee ne rëy moo nekk ci sa xol te moom doo la gàllankoor
am na lu mu lay digal loola le dinañ ko lay dindi bu fekkee ne xool na sa xol gis ne kii kañaan la ci nekk te nangam doo nga koy dindi lam la sant lay dindi loolu la ba ñu jàngoro yi jeex xam ne kon mën nañ laa digal loo xam ne yow sa bopp da nga defe ne lii kat du yoon te fekk na yoon la ba sëriñ ba ma sëriñ a tax may wax xam ne kon waaye nag ba tey sëriñ si dañoo bari ni ma waxoon ne ay darajaat lañu alkaamil damaa waxoon ne ci Ahmadu Bamba kaamil la alkaamil moom laa yusfu nuuru maarifati yi noor a war a igi kaamil bi moom loolee nga xam ne nekk na ci jëf ji mu la waroon a sant te niroo na day mel ne lu wuute sharia ci zahir daf koy dugal ci yeneen jëf joo xam ne ci jëfi jaamu yàlla la sharia boo xam ne xol du ko ci mu dugal ci loolu nga jëfe ko ay jooju la dañ kooku ku ma laaw yi noonu la ñuy jëfe moo tax ñu ne alkaamil man laa yusfu nuuru maarifati yi noor a war a igi nga xam ne dana sooye saayir si sooye baatin bi kon dëggu ci fokk sëriñ bi bàyyi tànn ak moom topp rek lam la wax ak it boole ca bàyyi maanaam li ñuy wax assurance mooy di nga donte ci sa xol la itam nangam daal bu ko déglu woon mooy gën nangam daal waroon na ko def wala nangam yooyu yëpp bokkul ci al iraada teewul nag ak murid saadaf moom xëy na du am taxaw waxtaane ko ak i melo kooku wér wala moom